loolu man moom loolu ban sama yoon nekku ci ay ci salaamaaleykum salaamaaleykum maa ngi nuyu képp kuy déglu jërë ngeen jëf di kontaan encore une fois seen journal des faits divers xalaas andi ceeg Mamadou Ndoye Bane nga xam ni bàyyiwul Njaay benn yoon ci lune de miel la nekk respecté lune de mielu jàmbur bi. non booy man xaw ma woon nii mooy loolu yéen ñaar ñëpp sax. démb ginnaaw da ngeen a far. di ma bëgg a dugal róobéelu bàyyil ma nuyu auditeurs rek te bàyyi leen fii yéen maa ngi nuyu auditeurs yëpp di leen ñaanal jàmm ne ñëpp am jàmm waaw ku ne amin yàlla na nga am jàmm ñi ma xuulal sax yàlla na am jàmm ni ma jubal yàlla na am jàmm kon boog na ñëpp am jàmm. ñëpp am sutura yàlla na yàlla def ñëpp mucc waaw ci mbas meeg ci lépp. nañ mucc. amiin Ndiaye maa ngi seer. waaw Ababacar maa ngi lay delloo siyaar. maa ngi lay Kumba day teel a wàcc léegi ak yooyu lu suñu yoon. non Kumba kay lan mooy suñu yoon. non Kumba ay 19 non mais doo maanu ci viwu jàmbur yi. léegi Kumba midi mu wàcc. dem taaji añ. ñëwaat liggéey. Ndiaye may xool 14 heures mu wàcc xoolu li ñu wax ni mu naayam ci suuf lu tax nga yëgal ko ci kaw Ndiaye xool yooyu la may xool de. midi day wàcc dem taaji añ. man ko Kumba foo jëm man saa waay laay taajali añ. man ko bon. mu dem ñaata mu ne añ nañ ba naan ataaya de man ko bon ma jékki-jékki gisat Kumba di dem man ko Kumba foo jëm mun ma damay defar reer. Vande mu ngi mel ni envoyé spécial yow. man da ngi mel ni ku ñu yónni. man li ma gis rek lay wax. consommé local. Kumba bi mu ne ma damay defar reer damaa ŋaang. mu taal oto ba dem ba ma fa ak sama ŋaang. Kumba yàlla na jàmm yàgg. problème bi mooy ku ne da ngay xam sa emploi de temps. ni ko waa ji di ni ko ndaw si toppatoo laa ko iñaane fii nii. c'est bien dama ko iñaane. gisoo Ndiaye mu ngi nay mu ngi changé bés tàq Ndiaye ngi mel ni ko am ay 15 ans yooyu. non am jabar ak ñàkk am jabar du benn de. gisoo Ndiaye bi avant muy takk Kumba di mu meloon. non xoolal léegi Ndiaye. comme jaaykatu forox. xoolal léegi Ndiaye. Ndiaye maa ngi leen nuyu salaamaaleykum. maa ngi lay delloo nuyoo heureusement ba ma déggee Youssou Ndour mu ne bul tontu waruloo tontu. déedéet xam nga loolu moom. comme moo ko way. bul tontu waruloo tontu. ay porte presse la rek. ay baax na maa ngi lay nuyu bu baax Ababacar. ngay fay maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane. ñu ngi lay jaar bu baax. Bane ñun nawetu daaw bi fi la ñu fekk xam nañ néegi seen. déet waay nga meloon jamonoy RFM ak na nga mel jamono ji nga xam ne Marie Bane. waaw dara umpuñu ci ba. déet waay yow tamit. jamono ji soirée ba ngay tëgg soirée bi am benn client Georges di si jóg mu toog. waaye yow loolu mu fekkee woo ko de. déedéet loolu moom mosuma ko fekk. xam nga yow nag Aba da nga xamul ni man je suis animateur la. comme ñoom Kolos ak ñoom Sidaat ak ñoom seen. bis bu ma jàppee suñ ma joxoon 1 heure de temps fii ci rajo bi. yéen ñëpp la ñuy dàq. kon de yàlla bu ñu la ko jox. maam auditeur yoo xam ne am fan si club bu mag tudde ko Safli Mafli fan si club Safli Mafli ñu nekk fu ne ci Sénégal nag. léegi nag man damay tëgg soirée chaque vendredi di ko defee centre Derklé defe ne maa ca ne su ma tëggee soirée bi ñëw monter chaîne à musique bi animateur bi ñëpp ñëw ma defar samay billet taxaw kenn du ñëw kenn entre 2500 benn billet laay dagg te Georges ci Diop mii laa koy jaay. Georges moom dafa bëgg baal. Georges kese nekk ci piste bi baal daa mënut a fekkee gàcce. Georges daw nga nekk ci digg bi baal man ma nekk ci jaabante buntu bay jaay samay billet. jaay samay billet. mais jaay daal Georges doo nga daan dugg. waaye nag mujj na nag yëf yi dem nag ba nga xam ne nag. mujj gi xajatul centre Derklé. ma yóbbu ko yëngu leen. commencement bi. mujj gi ma xeeb animateurs yi dem di jëlee artistes yi. Aline Mbaye Nder le meilleur. chaque 30 avril mooy ñëw di ma ko dëggal. waaw. ni da ngay créer boo nekkee ci dara da ngay innover. waaw mun ma dem ba yàgg rek xam nga. gars yi dugal ma ci. nga bàyyi. dugal ma ci mais bàyyi gu ma animation bi. maa ngi laaj RFM ñu jox ma benn 1h30 boo xam ne il faut ma woon gars yi Sénégal yi que ni man maa mën ci bii boor mën ci bee boor. man lijjantiwuma tri boor ak ba boor. man lijjantiwuma la de. billaay lijjantiwuma la demal ca Mauritanie lañ jëm lan moo fa xewoon démb. léegi man ngay sóoru lijjantiwuma la yow. comme animateur lijjantiwuma leen yéen. waaw itam kii daa dër di leen wan musiba xanaa bu laam bi sotoon mu rey leen. war ngeen tiit de. waaw nañ jëm lu xew gànnaar ban. la xew gànnaar kat dem moo indi suñu xolu bu mën ak yéen. ndaw sa dem na. jaay njëndum portable ñu piégé ko yóbbu ko ci néeg sa ko too ko violé ko doo pare dóor ko mu jële ci ëmb.
waaw mais am na ñu ma doon laaj ñu ne ma ñi ko def loolu. waaw ay sénégalais lañu ne moom. wala ay doomi réew ma lañu maanaam ay mauritanien lañu. waaw nee na ma am na ñu ci doon wax wolof xam nga fii am na ñu nekk Mauritanie ñu dégg wolof. te dégg ay ñu dëkk Mauritanie. nee na am na ñu doon wax wolof waaye ñooñu nee na foofa leen dëkk waa Mauritanie. waaw mel ne olofi Gambie. ah xaw ma de loolu daal la ma expliqué. te nee na Gambie moom mës a wax ne ma ci télé bi nga gën a duuf. damay wañax tur bi parce que Gambien la bu ñu xam. noonu la ma ko waxee de. ci télé bi nga gën a duuf. aw ko la xool naa la jooy Touba déglu ndaw si Njaay. wallaahi na aji xool bu naqari laa àndal boo xamante ni ci ma taxawee di ko nettali nit sama xol day jeex takk gis nga yàq ëmb bi ma yàq ëmb loolu daf may gën a tourmenté ci sama xel di ma gën a metti ci àdduna moo nekk noonu. wallaahi la ma feebar ci sonn ci jaaxle lool te lii musuma ko dund fii laa ko dundee te am nañ bëri nañu koy dund fii ñu xam fu koy ñëpp a egg sama kaw ñoom ñëpp am nañu ci solo préservatif am nañu ci solo préservatif parce que ni ngi may dóor loolu péegi tayo ma ne la buñ ma ko defee toog naa ñaari fan xëyuma ndax yaram buy metti sama kanam gi su ma tuuree ndox sax damay mel ne luy tuuraale ay deret barke alxuraani karim ma jële ci ëmb bi ma ci jëlee ëmb noonu fii moom xam nga rek soo fi waxtaanee ak kii ñi miin fii ñoo ma boole ki nga xamante ni ñoom ñoo ma ko yàqal wallaahi parce que tey gàcce googu noonu fan laa ko doon jëmee ak bu waa Sénégal déggee ni man ëmb naa kon dañ naan kii kat jugul woon pour liggéey dafa jugoon pour taxawaalu rien que ni xamuñu lii nii fan lay juge ak fan la juge te fii du man rek maay dund loolu wallaay la azim fii sénégalais yi dund lu mel nii comme soq bu tuuru fii sénégalais yi dund lu mel noonu parce que fii dañu jàppee nit sénégalais ni moom daa jaam la xaw ma qu'est-ce qu'il y a mais wallaay la azim parce que am na benn nit ki ma wóolu wax ko ak moom mu ni ma fii danga xamul fii rek fii ñu fii dund lu mel nii bëri nañ am pakaay 6 personnes la 6 wallaahi mënuma la wax lan yàlla xam na ko toog naa ay fan boobu noonu mënuma fexe ba liggéey ndax yaram buy metti ndax dóorin ma doon dóor wallaahi na azim ndax xëy na bu ñu woon dóor yi sax mën naa ko muñ ndax sëy naa dama di forcé mais dóorin ma doon dóor moo jàpp sama yaram dama toog 3 jours dama xëyul sama kanam gi dama ñëwee wallaahi la azim ku ne ma yow moom lan la ma ne ko tey de fu mu doon liggéey damay doon ménage tarxiis foofu laa daanu moo tax sama kanam gi def nii ndax am na xaru xol ñoom bu paree ci man lañ ma ni génnal nga dem lii doy na war de mi ngi noonu te li ma ci jaaxal dem bi mu jàllee am na ay ñeneen ñoo nekk foofu ñoo ni ndaw si wax dëgg la parce que am na ci bari ñoo xam ne dañuy dund loo xam ne foofa suñ demee ci yoon it duñ ci am ndam dañu mujj rek daal di noppiwaaleeg moom noonu dañu mujj noppiwaaleeg moom donc mi ngi noonu daal. mais damay faral di wax baan mooy faral di ñëw rek. nit da ngay ñaaw njoxt. jënd nga téléphone ba nga koy jënd boromam ci marché nga ko fekk. téléphone ba am na problème. ñëw na ne la indi laatal ma ko. soit nga fekk ko ca marché ba. baa nga bàyyi ba mu libre nga dem soog a jël téléphone mais fekk ma sama kër. ma jox la ma changé le téléphone bi. loolu moom confiance sax warta egg foofu. loolu c'est que nag xam nga sooy dem ci kër nit nag na nga dem ba wóolu ko parce que fi mu nii maa ngi xalaas boo xam ne gars benn femme la boo xam ne daal xaw ma day daal benn femme daal boo demoon nekkoon ci benn milieu waa ji ne ko nen dem sama kër xam nga mu bañ mën ko noo nax ko ba yóbbu ko këram dóor ko ba fóotul koy sagaram nangu greffage am jël yére yi ni da koy taal xaw ma daal xaw ma lu ñu jotee histoire bu doy waar la. ki ko def loolu homme de tenue la. waaw ndekete ndaw si yuuxu dem ba fexe su guddi gi ba asamaan set ndaw si fexe ut yoon ba daw ñibbi. dem woo beneen xaritam di ko nettali li ko waa ji def ndaw soo su ma koy nettali yónnee ko ay photo ki image ni ko bërki dem man la ko def. waaw léegi nag enregistrement yi yëpp du interviewé naa ko yëpp mais nangoogul mu jàll. te xam nga mbir moom bala muy jàll il faut mun la tegal. léegi nag jox na ma contact gu takk der boobu ba ma yónnee ko takk der bi interview bi takk der bi gis naa dem mu may woo ay 4 heures du matin man ko nag wàcc naa
damaa wàcc bàyyil bu suba. waaw 4 heures du matin la ma woo bi mu xam naa dafa déglu affaire bi ne ko nag damaa wàcc samay xarit ngeen nag mais nag du ma nangu koo xam ni du nekkoo ci yoon. injustice kay. injustice la da ngay tilimal corporation bi da ngay tilimal liggéey bi c'est ça. waaw mais non bu fekkee naan nga ko traité déglul takk der bi rek. parce que yow version ndaw bi nga ndaw si nga du mus a wax. waaw mais non waaw du mus a wax ci micro. d'accord naa mais mën na la jox version par exemple. voilà non voilà wala ma jox ko ay seefam rek. fu ñu jëm. waaw affaire bu yéeme la du affaire bu garaaw bu ndawaan de. bomba claque la li gars yi naan bomba claque. dégguma ci genn kilifa guñ ne dafa sàggane boppam ba ñu filmer ko yaramu ne. waaw dégg naa ko dégg nag laa ci am. kilifa lan. bon ci kii bi quoi ci net bi rek. non du kilifa diine de. ok autorité quoi ci. ok. mooy doon wax nañ day maye oto ak. xaalis pour ñu bañ ko voilà kooku la jekko. mbaa yaa ngi takk masque yi. waaw man moom. Ndiaye yaa nga ca mbaa. maa nga ca waaw nit ñi man nag Ndiaye ma xam ne ñan ñoo ma soof. xaw ma ay activiste leen tuddee seen bopp xaw ma. ñi nekkul bitim réew. yow nekkoo Sénégal yaa nga Europe wala yaa nga Amérique wala yaa nga Canada ak foo mënti ne. geste barrière ya nga xam ne waa réew moomu teg nañ ko. yow Ndiaye yaa nga fa. yaa ngi ko respecté à 400%. li tubaab bi santaane da nga nekk dëkk tubaab bi ñeme woccee bañ a def dara. ba pare ne ci internet bi ne ci Facebook bi di influencer waa Sénégal naan leen li leen gouvernement Sénégal teg dafa mettek bu leen ko nangoog lii du yoon ak te yow yaa nga Amérique. lépp waa gouvernement Amérique teg yaa ngi ko respecté ñi mu woo génn dox benn mètre te takkoo masque wala ñi woo génn maanaam lañ fay tere nga koy def. pourquoi nga bëgg ñoo teral ñun li suñu gouvernement teg fii nga bëgg ko bañ loo nit ñi ba pare di ci def ay live ay Sénégal yi nekk fii xaw ma dañoo sol moo jëmale kaw di la jàppale ci loolu ngay wax. lan affaire lan la ñuy wax. maanaam affaire corona bi comme daal su état bi tegee ay mesures nii. affaire feebar moom ban ku dul médecin. waaw wala maîtriser woo ko waroo cee wax. ngay activiste ak ngay nekk parti au pouvoir nga nekk opposition c'est que dañoo war a dimbali nit ñi bàyyi médecins yi wax la ñu war a wax ñoom ñu def la ñu war a def quoi. activiste nga am na koo faralal kooku mais feebar bi feebar la du feebar gouvernement. loolu feebar opposition quoi il faut mu leer leen ñoom ñëpp mu leer ñëpp ñu xam ni feebar bi du feebaru Macky Sall wala feebaru Sonko wala feebar la bu dal waa Sénégal nanu àndandoo ñun ñëpp xeex feebar ba pare soog a xeexandoo après ñu continuer xeex suñu. c'est loolu nag moom mooy problème xanaa gisoo ci football bi. football bi ñëpp ay def live de Aliou Cissé ni mu classé baaxul. Sénégal gisoo ci lenn lu dul wax ci feebar bi lañ nekk parce que baan yow ci lépp la ñuy wax baan yow neexoo waxtaan yow da ngay takk masque tekki ko jël bal bi football teg bal bi dugg ci c'est-à-dire wax day am chronologie. non dama la bëgg a xamal que yow yaa ngi ci masque yi ma am lu ma ciy wax nga jóge ci masque yi. xaaral ma ñëw non exact fi fekkoon yaa nga ci ngem bi mbër yi. non soo ma suivre Jaga Mbaye nee na yaa war a wax yaa ñu saf waru laa tax loo xam. non nag maa saf gars yi nag déglu ma. mais waru tax nga wax loo xam. waaw soo ma dégloo ma xam mën a comprendre yow ci activiste américain nga déparé. waaw déglu ma rek. dal ci masque yi. déglu ma jóge ci masque yi dal ci Aliou Cissé. déglu ma boo paree ci Aliou Cissé xam naa ne yaa nga ca Modou Lo. déglu ma léegi ñun ñu bëgg laa topp ñun topp la li ma bëgg yow yaa raw activiste ci réew. déglu ma rek. non man nag bu ma comparé ak suisse man. comparé man dama ne yaa leen raw. man maa leen raw. ci lan ban côté. c'est que man li ma bëgg expliquer foofu mooy. Sénégalais li ma bëgg wax mooy événement bu xew. ñoom ñoo ci ëpp xam-xam. waaw ba Coupe d'Afrique bi da xewee da nga gis ku nekk génn ñëpp nekk ay entraîneur. waaw corona bi ñu xew na ñëpp ne bëgg a nekk ay docteur ay spécialiste loolu laa bëgg expliquer. moo dul yoon li nga laaj mooy lu tax ñu nekk Amérique. waaw bëgg a de ba maanaam. Europe ñu ne bitim réew rek bitim réew di def loo Sénégalais yi luñ dul def. waaw da nga laaj bi kay mooy lu tax Sénégalais yi nangoo def. loo xam ne ñi leen koy def loo duñ ko def. voilà. loolu kay mooy laaj bi. c'est ça ki lay tekkiloo masque. te moom ma ngay takk masque pourquoi yow ngam nangoo tekki sa masque. c'est ça te di corona amul te suñu nee la kee daa corona doo ko jege. te bu ñu jaawale nag gis nga système de santé yi nekk bitim réew. waaw bokkut ak yi nekk fii Sénégal. bokkul. voilà ndekam ñoom ña nekk foofu noonu ñoo mën a takki masque rawatina ñuy nekk Afrique. kon jeex na hôpital ba nag lañ jëm ginnaaw ñoo ngi ci hôpital. kii dafa yóbbu mbokkam hôpital. waaw di wut ay analyse kii am benn waay boo ko karne ko kaay ma jàppale la. yéeg wàcc récupérer xaalis baak analyse yaak 80 000 yam yoroon ak yëpp ni ko da koy jàppale ni fes. see ci hôpital waaw. ban hôpital wala bëggoo wax. Dantec la. waaw du hôpital ba defuñu dara mais. waaw pour ñu xam ne loola am na fa. waaw hôpital yëpp nag gars yi dañ leen di rax am na ay Mouhamed Ndiaye fay dugg di encaisser xaalisu malaat yi naan leen dama leen di jàppale dama lay jëndal ordonnance nit see xaalis ba.
ñu déglu Mohamed Ndiaye. en général noonu la ñuy tudd. nañ déglu. dafa yóbbu woon sama mag démb ki ñuy wax Oumy Amar léegi dënn bi fa amoon opération pour cancer léegi nag mu dem ba cancer bi yëngal ko nag ndax wéroon na sax moom yàgg na waaye yenn saa yi da koy yëngal mu yëngal ko nag mu ñëw ma yóbbu ko hôpital daal teg démb ñu daal koy bindal rajo ak analyse rajo scanner ak analyse ni ma boo xëyee nga ñëw mu def si ko bindal ko ordonnance ñu jënd ko ay miin mu daal di tane bi ñëwee bi ñu xëyaatee 4 heures ñu yeewuwaat demaat hôpital daan teg ba ñu demee léegi ñu daal di jubali fa ñu rangi analyse ñu rang analyse man ma daal di jubali ca kees ga daal dem rang pour fay ma daal di rang ca kees ga fa fay analyse 15 000 delluwaat léegi bu ma delluwaatee daal di jël kayit yi daal di wut si rajo bi ma ñëwee wut si rajo bi ma laajte ci bâtiment bi ma jëkk a jot kooku na ma du fii de maire génnal ma génn mu ne ma fële ngay jot la xam fële ngay séen la bâtiment ba la nit ña taxaw ma daal ne Oumy ñëwoon dem maire bi mënut a dox bu baax ma daal koy jàpp na ko ñëwoon dem ñun ma waaxu du dem ci la ma benn waay bi daal di dabe daal di may dab rek mu daal ne ma maire mu ne ma da yaa doon laajte rajo bi ma ne ko waaw mu ne ma indi kayit bi ma ne ko mu ne ma ñëwoon dem ma lijjanti la ko ndax mu gën a gaaw ma ne ko mu ne waaw ma daal topp ci moom ñuy dox di dox ba yegg sa rajo ba mu daal di dugg daal di wax ak kii def rajo bi ma ne ko yow de démb yaa noonu boo defee analyse bi da nga indi kayit bi mu ne ma kayit ba nekk ni ma ne ko waaw kooku ne ko waaw mi ngi noonu mu daal ne ma des na de beneen boo war a def bu 2000 bi de defoo ko ma ne ko mu ne ma ne ko daa des mu ne ma waaw kooku daal ne ma waaw nan dem kon nga daal di koy def mu gaaw nañ dem ma dimbale la foofu ñu daal di ànd dem ba ca kees ga ma defaat bu 2000 boobu daal di koy fay 2000 mu daal di jël ticket bi ñu ma jox daal ciy piqué ba ñetti ticket ak kii bi analyse bi ak rajo bi mu daal di piqué yëpp daal na ma seen nga ko nii bi ma la defal 2000 teg nañ ko ci man ko waa gis naa ko kay mu ne ma nañ dem nag léegi dama la bëgg a dimbali rek pour yow nga daal di mën a lijjanti maire bi urgence ma ne ko urgence mu ne waaw ma ne ko acca bismillah ma ne ma nañ dem ñu daal di dem ñu demaat foofu mu dugg ci biir ne ma taxawal ma dugg mu daal di dugg xawma lu mu wax ak waa rajo bi xam naa waxut ak ñoom sax na ñoom xëy na xamuñu ko nee gisuñu ko mu daal di génnaat daal ne ma léegi ñëwoon dem ca taax ma fële foofu lañ koy defaree ca foofu bu ma demee ci masoor bi mën na ko daal di def urgence waaw ndax maire bi yëpp am lañu war a lijjanti tey ba jël si ay résultats loolu fekk man ka loolu ma nee nekk baax na daal di topp ci moom yéeg ba ca kaw na ma taxaw mu yéeg ba ca kaw daal di wàccaat boobu kayit yi rek la yor jëlagut xaalis bi wàccaat ne ma masoor bi nee na secrétaire bi daal génn waaye masoor bi nee na ma soo ñëwee indi carte d'identité bi ak xaalis bi léegi mu lijjanti ko ma ne ko mu ne waaw ma daal daw jëli identité bi daal di indi mu ne ma identité bi nga indi ma ne ko waaw mu ne ma xaalis bi nag ma ne ko xaalis bi kay indeegu ma ko moom damay nekk ba ñuy fay mu ne ma demal jëli xaalis bi dawal nga jëli ko aca doxoon dem ma daal daw daal ñëw dans sama mag mu ne ma ne ko nee na nga indi xaalis bi sama mag daal dindi xaalis bi daal may jox ñu daal dugg dox tuuti rek man ma indi bee 4000 boobu nag sama bopp baa ngi metti ba xamul fu ma nekk indi ma daal di koy jël daal di koy wàññal ba mu mat ma daal di koy wàññal ba mu mat mais 4000 yi xaw ma fee 4000 lañ koy wax xaw ma fukki junne ak juróom-ñett fu ko tubaab di waxe noonu lañ koy waxe fukki junne ak juróom-ñett laa ko mën a waxe yow daal noonu la ma def mu daal di ma jox ko mu daal di yéeg ci kaw na ma toogal noonu ma toog ay 9h30 presque boobu ma koy xool boobu 10h jotagul ma di fa toog ba midi maye ma daal di jóg daal di dem ca balekat fekk nag bi ñu rombee balekat bi dina na téeméer may balekat bi daal na ma balekat yi de seen fay daa baaxoon moo tax ñun ñu nekk liggéey ci hôpital bi ñu leen dimbali ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko loolu de baax na daal dina téeméer jox ko daal na ma seen fay baaxut ay 35000 lañ leen di fay ak ay 30000 xam nga loolu baaxut ci borom kër ma ne ko waaw waaye nag soxla yi moo bari ma daal dem ca balekat ba ne ko waaye bu ma toogee ba mu yàgg gisuma ko ma daal dem balekat ba ne ko yow de ki ñëwoon ki ma jaaroon fi yow fii ba may la si téeméer mu ne ma ne ko man de moom laay seet ndax yoroo numéro waa nga xam fu mu nekk nga wax ma ci dara mu ne ma yoruma numéro joxoo ma fu mu nekk waaye nag ci hôpital bi lay liggéey ma ne ko man dama ko joxoon samay kayit doon ko lijjantiloo tudduma ko sa xaalis bi dama ko joxoon samay kayit doon ko lijjantiloo te boobu ba tey gisuma ko mu ne ma léegi dama toog fam la toog loo woon nga toog fa xaar ko di nga ko gis ndax ci hôpital bi lay liggéey. continuer daal di dem ci médecin bi te daal di ko koy wax
fi ñu nekk ci rajo bi ma wax leen ko ne leen waa ji ma àndaloon fii dem may lijjanti client dama yóbbu na sama xaalis ñu ne ma ay maire da nga koo xamoon ma ne man kay xawma ko waaye dana moom damay lijjanti ñu ne ma ay maire loolu kenn du ko def ma ne moo man dama caa xam dara ba ma koy def sax booba de man ko xamatuma fu ma nekk ndax sama bopp baa ngi bëgg a toj ñu dem wax leen ko ñu daal di ñëw ci buntu la daan teg daal di koy wax ni toog foofu loolu moom mooy seen wàll ñoom loolu la ñuy siifu mu daal di ànd ak man dama xamee nga balekat ba man ko fa mu nekkoon dama ko fekkee xam naa ko man fu ma ko gis man dinaa ko xam ku njool ca sew la nii waaye du gone nag ñu laajte chef bi woo ko téléphone kooku mu ne man de kooku gisuma ko woon na ma nag ne ma ban heure la ko wax man ko ay 9h30 te lay tolloon mu ne ma heure boobu de kooku tàggu na ma ne daa day génn waaye bu dee ne kooku nga wax moom la négal ba mu ñëw léegi su ñëwee danañ ko wax ka may téeméer ba danañ ko laaj ka may téeméer ba kan la bu ko waxee léegi moom dana feeñal kooku wala moom ñu xam ne ñuy def ak moom loolu de laa tàggoo ak ñoom léegi ñu jël sama numéro téléphone maa ngi toog di leen dégg. waa ji loolu la ko def de. foofu lañ toll. waaw loolu la ko def de. encaissé na xaalis bi yëpp seey mu toog di ko xaar 9h ba ay midi gisu ko. na ko bàkk yàlla. ñun doomi kaw-kaw yi xam nañu 80 000 ni mu mel ca dëkk ba. waaw. fa miir bay jaar ba am 80 000 am ba yóbbu ko ngir faju ci. waaw. nit ku ko att na jël. am na ñu néeg nag. non du néeg de. torox la ba pare ci hôpital yi ngay toog nit ñi feebar am soxla ñu ñëpp seen xel yi. torox la torox la pour loolu. léeg-léeg nga gis nit ku dee deegu ñaaw xëy na ndogalu yàlla du ca génn de. ay jëf ji mën na ko. ak mën na cee nekkaale. ñaaw na de moom xam na ñaaw na lool. déggoo li ma la wax maire bi bu ko gisoon du ko xàmmee. beneen bi ci topp mooy mënu ko du ko wër ba gis ko mais na toog bàyyi ko ak yàlla. xëy na sax feebaram dana ca doxee dem mais mënul leneen lu dul loolu. ay gis nga ñetti baraba ngi yoo xam ne nax ca nit daa yomb parce que ni ñuy dundee la. hôpital ku fa dem réer. tribunal ku fa dem réer. banque yi ku ci dugg réer. c'est-à-dire seen ay termes seen ay ni ñuy dundee dafa compliqué boo xam ne yow ma ca bokk rek yaa mën a xam. mais Ndiaye banque beeg ay. tribunal yooyu yëpp man garaawul mën naa ko jàllale mais hôpital nit feebar xamoo ban feebar ko dal mu ñëw nga nax ko yóbbu xaalisam xamoo ndax feebar boobu mën na koo rey moo tax mais nit ñi duñ ay nit moo tax ñu war a yokk sécurité boobu la wax ja jeex nag ba nga ne nit ñi duñ ay nit non mais vraiment am na ñoo xam ne man non loolu tax ñu war a yokk sécurité ci hôpital bi ba pare wut ñuy circuler di xool nit ñi parce que loolu dafa bari de nga gis hôpital nit ñi jaabante mais am na ñoo xam ne leneen leen indi ci biir hôpital affaire bi xoolal nité la rek gis nga ña nga saytu l'hôpital ba sax mën nañoo def naka sudul noonu ña nga indi ne leen de leen circuler yëfi nit la mën nañoo def naka sudul noonu waaw loolu la de mi ngi noonu c'est que nit ku ñuul moo naqaree lijjanti mi ngi naqaree naa lijjanti nañ dem Ali boo noppee rek ñu dem de collection parfum de classe Béas KSS Trading kër Serigne Saliou borom bazin BK Goldi ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot ñoo leen doon may seen émission xalaas